صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi nuyu ñi fi daje ñëpp jataay bi di leen yóbbante nuyoo bi seeni kilifa yi ñu bàyyi ko di leen jottali nuyoo Cheikh Mouhamadul Mountakha ñi Serigne Touba te taxaw liggéey Serigne Touba bi te liggéey Serigne Touba rek ñor ko te bëgg koo ànd ak bindeef yëpp te bëgg a ànd ak liggéeyal Serigne Touba ndax njariñ li ci liggéeyal Serigne Touba da koo bëgg a ànd ak bindeef yëpp. maa ngi leen di jot li nuyoo Serigne Bassirou Abdou Khadir ndax mooy sunu jëwriñ ci liggéey bi surtout wàccaayu màggal Touba comité bi moo ko jiite man ñu dénk ma commission bi yore pour setal bi ak defar dëkk bi. suñu mu taxaa nuyu na leen lu bari di leen sant leen gërëm personnelu Ecotra bi fi ñëw fi ci ndigalu Abdoulaye Sylla Sëriñ Mountakha mi ngi leen di jottali loo nuyoom ci Abdoulaye Sylla ak cantam ak ñaanam ñaan yàlla yokk leen yokk Ecotra sàmm leen sàmm Abdoulaye sàmmal leen entreprise bi defal jàmm ñu fi liggéey ñëpp defal leen wér. bu ñuy leeral tuuti rek dañuy wax ne Ecotra juróomi at noo ngi sëq liggéey bi ndax liggéeyu seetal Touba laataa màggal Touba 2008 lañ ko tàmbali woon Alaaj Baara moo ko santoon Serigne Mountakha sant na ko nun taalibe yi ne nan ko nekkal ci liggéey boobu at mu njëkk ma moom moo ko jiiteeloon boppam wante santan na ma taxawoo liggéey bi ci ginnaaw atu ñaareel bi màggal googu Serigne Baara wax Serigne Mountakha ne ko ne la Cheikh Bass taxawul màggal gi Cheikh Bass ñaan Serigne Mountakha mu boole ko ñu ko jàppale man Serigne Mountakha boole ma ak Cheikh Bass ñu jàppale ko taxaw màggal gi te naay jiite seetal dëkk bi balaa màggal loolu bi ñu ci doxee lu mat juróom-benn at juróom-ñaari at bis laa nekk ci Daaru Xuddoos ci sarax mu ne ma dafa am gan ñu lay laajte ma génn gis leen ñuy ay mbooloo ay kilifa yu ànd maa ngi leen recevoir ci kër góor gi ma njaay jong ci lañ ma waxee ne Abdoulaye Sylla moo leen yebal seen entreprise Ecotra la ñu wax ne dañoo bëgg ñëw ci liggéey bi jàppale sëriñ bi ci màggal gi waaye jàppale ñu ci luy war a defar dëkk bi Cheikh Bass Abdou Khadir yebal leen ci man nee naa waxtaan ak ñoom ñu xool liggéey boobu nuñ ciy duggee bi ñuy waxtaanee keroog yi andi nañ seeni ingénieur directeurs yi ñëpp ñu bu rafet bokkoon na ci defaroon nañ benn yoon boo xam ne mi ngi jóge woon yoonu Daaru Musti ba dugg Saam yoon bu mag la yoon bu ñëpp soxla la ci avant màggal ak biir màggal gi oto yi jógee Kajoor di ñëw Touba ci yoon boobu ci bari fa la ñuy jaare ñu defar yoon boobu dem terrasser Serigne Mountakha ci université bi fi nga xam ne fi la poste de santé bi nekk ak jumaa ji ñu terrasser ko fan yii la ñu war a ubbi ñaar yooyu parce que pare ne biñ paree ñu nekk ak noonu ci dëkk bi ci mbale mi ak sëkk bi ak defar yeneen yoon daaw bi ñu noppee laa ko leeral Sëñ Mountakha ne ko ñii dañ laa liggéey bu rëy ci dëkk bi te bi ci gën a jege mooy université bi ni mu la ñoree ñëpp bëgg la cee jàppale ñoom defal nañ la fi place boo xam ne téeméeri camion ak juróom fukk lañ fa sotti terrassé ko mu rëy ci moom mu sant ci ñaan ci Sëñ Mountakha bis boobu te maa ngi yóbbu woon ñoom Assane ci wetu Sëñ Mountakha ak liñ ñu liggéey ci biir dëkk bi ñu liggéey ba ñaari fan des ci màggal ñu sant leen turu sëriñ bi gërëm leen yóbbu leen sëñ bi ñaanal leen ren loolu lañ defaat ñu ñëwaat ak matériel bi ñu am bépp te biñ ñëwee ba léegi ñu ngi ci liggéey boobu yoon boobu ci Saam defaraat nañ ko yoon bi jëm Hizbut Tarqiyyah defaraat nañ ko ña nga ca Sorra ña nga ca Bidaase Ngiraaneen ak nag kilifa yi ñaan ay sar suuf ñu leen féet ngir wax ne liggéey bi rëy na yaatu na te lépp ci dëkk bi la dellu lépp ci njabootu Sëriñ Tuubaa la dellu kon loolu man mi nga xam ne sama loxo lay jaar ma di ko jàllale war naa koo seere ba ñëpp dégg ne
Ecotra ñi ngi liggéey bu toll nii man nag dama gëm ne Ecotra sama kër la te jàpp naa ne man maay borom kër gi jàpp naa ne seen papa laa ñoom Ablaye ñoom ñëpp te kenn laa ci famille bi membre laa ci kon lu ñuy def Ecotra man lañ koy defal Ecotra it gëm naa ne li ñuy liggéeyal Serigne Touba ma ànd ko ak ñoom Serigne Touba di leen di fay te Serigne Touba comme fay sa xol seen kon buñ jàq ci dara buñ jaaxle ci dara nañ rafet njort nañ continuer def lu baax suñu borom moo wax ne man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha waaye suñ mu taxaa day wax ne suñu borom man boo defee lu baax da lay fay fukkam waaye day wax ne fukk yooyu am na fu mu waxaat ci alxuraan ci ay masal si yéen amaloom nee na mën nga fay juróom-ñaar téeméer waaye suñ mu taxaa ne mën naa dem ba doon ay junni ndax yàlla ndam toll rek ne lay jëfe kon mën ngaa def benn yàlla fay na ci ay junni kon Ablaye Sylla li muy def ci Touba gii bu ko jëfee yàlla fay ay junni la mu bëgg rek la kon nañ dalal xel te rafet njort te continuer liggéey baa ngi fi jeexagut li ma bëggoon a tëje nag dégg naa li ñu laaj sëñ Alpha ak li ñu ci tontu loolu mën na cee tontu ndax xëy na boo nee ci biir des lu la xaw a jaaxal bu ñu la laajee li la jaaxal mën ngaa wax li ko waral waaye man li ma leen tontu ñaari baat képp la sëriñ Mountakha dañu ma am benn taalibeem bu ko jege ba mu toll woon ci ay xat-xat mu ne woon ci liggéey bi jëlee ko ci liggéey bi yeneen ak yeneen ñu ànd dem ba ci sëriñ bi ma ne sëriñ bi diw mii de waxtu lu ñu naan fàtte mbiram sëriñ bi mosuma la ko wax ndax xam naa ne fàtte woo mu ne moom diw mii fàtte wu ma mbiram dama bëgg fi ma nekk mu nekk fa muy doyloo yàlla yaakaar yàlla ak wéeru ci yàlla du fi mi ngi fi du fi jóge mukk kon bu mu mere kenn bu mu gërëm kenn nañ yaakaar yàlla dañu bëgg ñu def ci yaakaar ci yàlla kon boobaa yàlla na defal leen bëgg fan yii sëñ Mountakha dafa am benn bayit bu mu génne boo xam ne dafa santaane ñu di ko jàng te dafa maa xat ne kon man doon naa àndaale parce que Hizbut Tarqiyyah moolu na ci lu bare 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 sëñ Mountakha bayit boobu sëñ Tuubaa mi ngi ciy wax ne man zanna xayrallaahi yuxni aw yadur fasaaga fi daarayni soo kaddin wa dor sëñ Tuubaa day wax ne ku foog ne ku dul yàlla mën na laa jariñ wala mu lor la yow mi koy xalaat yow yaay bëgg am lor yaay bëgg am njàqare waaye yàlla rek moo mën a defar nit ki moo mën a jariñ nit ki moo mën a lor nit kon nit ki ne wéeru ci yàlla loolu sëñ Mountakha di jàngale kon yii fi jaar yëpp amul solo nañ yaakaar yàlla rek yàllaa ngi ci kanam addunaa ngi ci kanam li may ñaan mooy gudd fan ak wér ku gudd fan te wér te mucc lépp loo bëgg ñu la wax mën nga ko am sëñ Mountakha da doon jàngale loolu day wax ne li am solo mooy fexee tege ci yoon wi mooy siraatul mustaqim mu ne bu ku ca tegee li ngay bëgg lépp mi ngi kaw yoon di la nekk da ngay dem di taseeg moom muy génn ngay taseeg moom muy génn ba la nga bëggoon lépp nga am ko delluwaat ci radiyallahu anhu wa radu anhu aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin nañ rafet njort nañ sant yàlla lu baax rek am ku def lu baax ngay am jërëjëf yëpp amul solo jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر